أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم إخوة الإيمان Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous sommes des auditeurs de cette télévision Xamle SNTV. Nous sommes venus à cette émission vraiment solide de Xamle Dine. Nous sommes venus à cette émission d'Oustaz Bibi Diouf. Nous sommes venus à cette émission. Di ñaan ñëpp ñi nga xamné ñu ngi sa dekk di ñoo bayyi xel fu ñoo toll ah mu melne tém bu ñu andi tay nak dem bo xamné bi tému actualité la ndax bu ñu xolé ci walu négocié nga xamné yalla ko def ci digënté ñaar muy digënté goor ak ki nga xamné muy digël moy nek ba nga xamni ku nek ci ñom ñaar amna ay sas yo xamni tek nañu lekk nga wor ko taxaw ci sa morom way ke zalik mu nek ba nga xamni ñaar ñi ko sekh ba ñuy waxante amna ku len ñettel mu yalla subhanahu wa ta'ala ba be taxna ñom ñaar fu ñoo toll ku nek na nga bayyi xel yalla mi nga xamni mo len ñettelon nga def sa kémte lay kàttan bay sa waa ci tool bi nga xam ne mooy néegu sé way malheureusement ci li nga xam ne ñu ngi koy gis tey ci ay xeeti métti yi nga xam ne mu ngi am ci wàllu divorce yi nga xam ne mu ngi am ci néegu sé ndax bu njëkk néegu sé dina gudd fan lool waaye dem nañu ba toll nañu jamono ji nga xam ne nek yu sey yu bari bari dafay gatt fan te luñuy dégg ñu naan sey ba tas na mu bari lool luñu koy dégg ci jamono te loolu warul woon loolu waral nag ñu andi leen waxtaan bi nga xam ne mooy baytu ziwaj negu sey ñu fas yéene ci ànd ak yéen incha allah di ñaan yàlla nañu yàlla kàttanal ba lépp loo xam ne yéene nañu ko ci rek yàlla may ñu ñu mottali ko tabarakallah ah ñu tambalé ko nak ci kaddu yu am am solo yi nga xamné suñu wayju gor yi Hadji Ousmane Diouf yëkëti nak ci walu denkane ci walu négocié ndax dafa xol bu ñëk nit ki yar ba xol na lool nga xamné wayju ri ñoo dañ xol seen doom ne ko demal duggi nit sangam nga wut fa soxna ndax dafa daan fekk ñoo am nañu yaakaar ci néeg boobu ne son doom bu fa duggee rek dana am lu baax waaye tey nag soppeekoo nitu jamono ji koy soppeeku ne ba nga xam ne wayjur amatul sañ-sañu ne doom demal néeg sàngam wala yenn wayjur yi sax la ñuy wax du wayjur yëpp amatuñu sañ-sañu ne seen doom dem leen duggi ci néeg sàngam ngeenut fa soxna ndax la soppeeku nitu jamono waaye tey ji doom ji mooy xool fa nga xam ne doy na ko mu dem dugg fa waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndenkane yu am a am solo ya dafa ne woon ci ki nga xam ne mooy tànn soxna ne ne am na koo xam ne buy tànn soxna mu nga xool ama amu ndaw sa moo tax mu dugg ci moom am ba ko attiré mu dugg ci moom amna ci ko xamne lako attiré ci mu dugg ci ndaw si may askan ba nga xamne ndaw si fa la bok amna ko xamne lako attiré ba mu bëgg dugg ndaw si daf ko soxna moy ne mom mu ngi sukkandiku ci tar bi nga xamne mo nek ci soxna si amna ci ko xamne nak mu ngi sukkandiku ci li nga xamne moy diine yoonte bi ne nak mu lay tan lo ci ñentey ma wax kete gën may ka nga xam ne faus far bi zati diin karimat ya dekk maa ngi lay dégg na nga tànn ka nga xam ne moo am diine waaw waaye tamit kazalik
soxna ci tamit ki nga xamne mom ñoo mo ñoo pour def ko soxna amna ay qualité yo xamne war na ko xol ci mom ba ñu laje sang bu tedda ba dafa ne iza ataku man tawawna dinahu wa khuluquhu fazawiju illa taf'aluhu takun fitnatun fi al-ard fa fasad kabir nene ma ngi di deg bu nit ñoyé bëgg seen doom bu leen xol am am ba waye na ngeen xol diine ak jikko yoy bu leen doye ci goor rek jël leen ko may ko seen doom kon diine muy jikko ci tedd du am solo la ci la lepp nekk ragal yalla lepp ci la am mata alimni abi tali karama allah wajha bañu ko laaje ne ko wa sama doom bu jigen kan la ko wara may mo ne may ko taqiya do gene ko lutax nga ne taqiya nga tan ko ragal yalla rek mo ne ko parce que ko ragal yalla toujours dana xol digen tema boromam ci soxna si nga xani mom lañu ko may motax ma ne may ko taqiya ko ragal yalla kon bokku yu tedd yi dañuy def rek duñu def lu dul dugg ci qasida bi nga xamne suñu waydun ko bi ay hayji usman diouf nekkon mudiru madrasa mohammed tayyib tayyiballahu tara yalna yalla khalifa aljanna yalna deedi nofla yow yalna yalla serale yaxam ci aljanna mu bind ay abiyat yu am am solo mu tambale ko ci usika ya sahi ala ziwaj واختار لبيبة لما تناجي دع زوجة سالقة تهين على رجال الخير ما تعين مني ما يليدك يا صاحبي لا ورنك وعيبا برو عيب دمامات مني يا صاحبي مني يو سمام بك ميبغة وصحنا ما يليدك نغتنى soxna so xamne si ko am xel ko xamne ki dana man di diso ak yow problème bo amé boko tégué ci kaw table bi dana la mëna xelal wax la la ci xalaatam dimbali la ci xelam sel go comme nako ci ñi ay khadija bint khuwaylid namu ko defé won ci sang bu tedda ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko amé problème bo ñewé mo dalal la yoy mata gor gi ne na nga tan ko am xel ndax koku tamit dina la dimbali ci sa njabot di nga xey gel waye dina jëfëndiko xelam ci nu muy yoré sa njabot kon koku nañu ko di baye xel bu baax jigen do am xel ko xamne ki dana la mëna jox ay conseil yo xamne dana la mëna defar sa avenir ndax du ñepp am xel na amna ko xamne ki bu nekk yo intérêt personnel li jital koku dula xelal lu lay jëri di sa amna ci benn goor go xamne pour wax la ne la amna jigen ño xamne duñu jëfëndiko sen xel waye intérêt personnel li jital ci sen bir di sa goor gi dafa tedd yalla won ko ci gënte ne ko am nga ñetti ñaan yo xamne yi ñu nangul la foko ñaané rek ma nangul la ko man yalla mu di wax ko soxna sa soxna si nek ci ñi nga xamne intérêt personnel mo leen jital soxna si ne ko ni jay ko ko yalla may na la ñetti ñaan dama bëgg nga may ma benn bi rek ñaanal ma ko ah si ñi ne ko lo bëgg soxna si ne ko dama bëgg nek jigen gi nga xamne may dakk ci dëkk bi ñaanal ma loolu rek sëri bi ñaanal ko soxna sa dakk ci dëkk ba li sa mu xol wajiba si yag mu ne ko xam nga ni man tani du man ak yow tar bima yalla may jombala di se ku melni yow kon ngor gi ñaanal na ko benn mu res ñaari ñaan ngor ga mer nag ne yalla maa ngi lay ñaan ñaareelu ñaan bi nam ko soppi ba mu mel ni gol ci ñaaway comme que yëg na boppam yàlla nangu ko soxna sa soppeeku bëgg na ñaaw ci dëkk ba yëpp mu dese ñaata ñaan mu dese benn mu ne soxna si nag soxna si ne ko dama lay ñaan de waxuma la sax ma gën a rafet ci dëkk bi waaye na ma yàlla delloo na ma meloon waa ji ñaanal ko benn ñaan ba mu dese woon yàlla delloo ko na ma meloon noonu la perte ñetti ñaan yi nga xam ne yàlla joxoon na ko moo tax la bii ba jigéen ju am xel koo xam ne kii moo ñëw di la jox ay conseil
koku ko am solo le koku may ñew c'est que ndir la defal sa digënté ak sa mbokk sa digënté ak nit ñi toujours mu ngi jital luy defal sa avenir waye du jital mu intérêt personnel go di neena maytu ma jigen du pank je nga xamné fu mu gisé goor rek mu ngoy doya di maytu ma ko jigen di doya di goor ma ngi lay denk yo soxna ci nang mako maytu mune batay nak maytu ma jigen jo xamné amul secret bay la ba soxna gis ne jigen la bo xamné amul secret maytu ma ngay la ba soxna nga gis ne jigen la jo xamné fu mo toll mu ngi bëgg di ilif goor ñi maytu ma kon nak putal jigen du am secret ndax negu sey secret daf ci am solo maytu ma wala letti tobe di la day fal fax jigen jo xamné ben ñaar mu ngay wané wu nan man ci yax bo re la bok jigen jo xamné ben ñaar mu ngay pokere wu di wané né mom du ko ndaw jigen joju boy wu soxna nan mako may ko bes boko takke andi ko sa keur bo sagano dana la xébal ñi nga xamné ñom nga am bu ko defé sey bobu nak toujours mu ngi nekk ci problème mata gor gui di joxe ay conseil ci jigen ni mune in kunta tahtubu fatatan fasma aqwalaha af'alaha la ta'jala mune yatam ti bu mune dugal mukk ci jigen te jangot way biram na ngay xol langage muy wax ay jëfina namuy comporté wo comportement né na nga lak nit ñi ko xam waaw soxna diw la ngeen xam ci mom buy la waxe wax ju baax nga mën ca sukkandiku dugg ngor bay buñu la waxe ne baaxul nek te ñu xam ko lool nam ko muy way bu la nonam nek wala je nonam ku ci dafa nan ci baaxul kon yoyu jigeen du ne war na ko di baye xel ba legi goor yi may wax di denk goor ñi ci jigeen ji nga xane mo lañu bëgg wu soxna mune fa bo'd ani lati tuhibbu zaidan fi al-yawm wal ghad tuhibbu 'abdan wala turidu 'abdan mune maytul ma may wu soxna maytul ma jigeen jo xamne tay ji bu ande ko goor ki bu suba mu ande kenen goor koku maytul ma wa koku may jigeen ji nga xamne du yeb ci ben goor koy may ki tay jigeen mbaran kat maytul ma ndax koku ket fa qalbuha fi jawlatin la yastaqi wal hubb jawha wa shay'un mahtuq nen jigeen koku nga xamne mom nga bëggal la bet ko def ko soxna de ko xamne tay bo andi ka abdu bu so mo andi ak sey koku maytul mako ndax koku xamul valeur bëgg ha da li nga dégg ci xali yu jigeen ni nga gis ko ne sama xol dama ko photocopier dama ko photocopier ku ñoo rek ma jox la photocopier ba mene la leg na ngeen joom nak ngeen joxe original ba di tromper len ha kon nak jigeen joju maytul mako da ko ko xamul lan moy valeur bëgg te bëgg dafa di lo xamne li nit waru ko xef warul xef mo koy duggal nit ku ne war na baye xel xamne soxna ci mo wara nek yaayo ay doomal lekk soxna ci mo wara nek ci koy xelal ci bir neegu se soxna ci may ki nga xamne mo wara dox digante mak mbokam boole len ñu gëna suudiw koko nek bokay tan waro gawatu rek ñow rek dug waye qualité yi nga xamne mo la goor gi wax nang ko bayyi xel nga wu soxna su mel non bu ko defé insha allah bes bu ñewé cette heure da la taxawul sa ñewal taxawul la cette heure té do ci am lenn la ci retu insha allah mo melna ni nga and na ki sen émission di xamne tv jexagul na insha allah après dañ ci ñewat na négu ci dafa xawu gudd lool waye dañ ci dugg point par point inshallah fi ñu tollu ni ñu ngi ci bu ñuy waja dugg ci neegu sey andi nañu leen ku goor ki waye nak ku jigeen ki tamit am na droit ki ñew pour la bes ci ko mo xolé di ko ci mom
inshallah waxtan bi di ñu ci li fasiyene ande ci yeen ci carte ñu borom bi mu nekkon seen mbokk yi daara Oustaz Bibi Diouf ci seen télévision Xamle Dine TV wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.